الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا بقي نونغ لين دي نيو دي لين زيارة خمنا دي اندي sunu njeñte sunuy xalaat sunu gis-gis ci ndeysaan xutba bu am solo boobu yi sëriñ bu baax bi def Cheikh Ahmadou Rafahi Mbàkke moom sëriñ Fadilu Mbàkke radiallahu anhu ñu koy ñaanal suñ borom dolli ko ak wér moom Cheikh Ahmadou Rafahi mooy xutba boo xam ne nag dafa mel ni ñu bare bari indi nañ ci seeni njeñte seeni commentaire muy xutba boo xam ne wares na koo jàngat bu baax a baax a baax a baax war naa nekk loo lu ñuy teg ci kaw taabal ji la jàngat ko jàngat boo xam ne day ànd ak xel ak xalaat ndax moom kat dafa mel ne li ñuy tuddee alerte rek la def alerte mooy dafa yuuxu wàllu ne nangam a ngi xew xanaa da ngeen ko yëgut nangam a ngi xew xanaa da ngeen ko yëgut lii kat mat naa saafara joxewut ndigal néewut nañ def nangam néewut dañoo war a def nangam dafa jàngat rek ne nangam mi ngi xew te lii jaaduwut warees na koo xoolaat su boobaa nag loola moom day nekk loo xam ne taxawaayu kilifa dëgg lay doon kilifa kat wala koo xam ne kat lu bon bon ñaar ak ñett ñi ngi lay déglu saa yu dara xewee moom man ngaa jël say responsabilité wax ne nangam mi ngi xew kat liñ naan nekk magum waxoon naa ko moo gën nekk magum xamoon naa ko rek mu mel ne bu ñu laajee ay laaj ne sëñ Ahmadou Rafahi kàddu yi mu yëkkati ndax kàddu la yoo xam ne wareesoon na ko mën a yëkkati tontu li mooy waaw kàddu yi moom wax dëgg yàlla jaadu woon na ñu yëkkati ko rawatina ci jamono jim ko yëkkatee jaadu woon na lool lu tax ndax bu fekkee ne dañoo gis lu ne fàng loo xam ne moom mi ngi leer naññi boo dégloo ci rajo ya moom ngay gis mu yem tëgg ak ay fecc ak wane sa bopp ak boo xoolee ca télé ya moom ngay gis boo xoolee ci nit ñi ci boppam ci mbedd yi moom ngay gis boo xoolee ci téléphone yi ci seeni statut ak seeni nangam loolu rek ngay gis muy wanewu ak adduna te loolu wuuteeg lool sëñ Tuubaa wuuteeg lool li taxoon sëñ Fallu Mbàkke woote ko te it dégguñu ci genn kàddu gu ci jóg gu ci wax loola de kenn ci kilifa yi nga xam ne moom ñoo njabootoo ci sëriñ bi wax ci wax ju leer nañ ñi kooku moom day nekk lu jaadu ndax loolu day tax seen jaan wàcc waaye buñ ne kenn waxu ci rek dana xaw a doy waar mu tax waxam ji mu wax day wuutu mboolem kilifa gu ci waroon a wax na ko ci wuutu wax ko ca ndax bu ëllëgee buñ ne murid yi kat xool leen mbumbaay beeg nangam te moo ne kat ñi ngi koy gis te kenn waxu ci ñu ne kay moo ne kat ñoom wax nañ ca subaa nag moom nag bu ca waxee dana mel ne mboolem ñu bokkale Sëriñ Tuubaa ci kilifa yi dafa mel ne ñoom la fa wuutu ndax ñoom ñoo ko teg foofa kon moom lu ñu waroon a wax la ndax lu ñu waroon a wax ca kaw la wala lu ñu waroon a wéetoo wax ko la dafa mel ne am na ñoo xam ne dañuy wax ne ndax mënutoon a dem ci sëriñ ba rek wax ko wala mu def yu mel noona tontu li mooy kay lu ñu waroon a wax ca kaw la nekkut lu ñu war a wax ndànk bari na lu yàqu te loolu moo ko yàq ndax bu fekkoon lu ñu wax ci suuf la loolu day tax ni kenn du xam ne wax nañ ci wala waxuñu ci tayit dana bari koo xam ne dana wax ne waaw lii murid yi lu tax waxuñu ci fekk booba wax nañ ca de waaye dañ koo wax ca suuf moo tax kilifa bu fekkee day tere dara na ko tere bam leer naññi bu fekkee tamit day fisal dara wala muy wone ak mbon na ko wax bam leer ba nit ñi xam ne moom wax na ko amma bu ko petoo wax ci suuf loola moom léeg rek dana yàqal kilifa lu bari waaye diw wax na ci waaye ci suuf la ko wax loola moom day yàq lu bari dañ ko war a wax ca kaw mu leer naññi ñu xam ne kat lii kilifa yi wax nañ ci lii kilifa yi bëgguñu ko taalibe yi doon def loola xam ne lii kat ndekete jaaduwut am naa nag buñ ko waxee ci suuf rek nag
loolu mën naa indi ay jafe-jafe kon dañ ko war a wax ca kaw loolu moom noonu la war a demee. ba ca tege mooy bu dee nag jëmmi màggal gi buñ ko seetloo xool doxin yi nga xam ne moom lay dox danañ gis wax dëgg yàlla ak yokkute goo xam ne moom dañ koy gis ak yokkute ci wàllu lu baax, ci wàllu xam-xam yokkute goo xam ne day jëm ci li taxoon sëñ Tuubaa santaane màggal gi loola ñu ngi ci sax yokkute bu baax a baax a baax a baax lu tax wax dëgg yàlla buñ xoolee ca jamonoy doomi sëñ Tuubaa ya danañ gis leneen loo xam ne jamono ji yokku na ca nga xam ne amutoon sax ci jamono jooja. mooy lan? mooy léegi màggal gi dañ ko organiser ba nga xamee ne màggal gu jot danañ ko wutal ab thème. ci misaal màggal gii nga xam ne am na thème bu ñu doon waxtaane ci wàllu jigéen ñi ci yoonu murit, jigéen ñi ban taxawaay lañ am te loolu gis nga ni mu rëy nga xam ne ñaari dañ leen di fàtte. waaye am na beneen boo xam it gën naa yaatu loolu mooy bi ñu doon waxtaane ci mazhabu imam Malik bii nga xam ne waa tasawuf lu ci ëpp ci la ñuy jaamoo yàlla diggante Mauritanie ak Maroc ak Sénégal ak dëkk yu mel noona. mazhab booba kilifa yu baax yooyu dëkk ci réew yooyu ban taxawaay ak ahlu tasawuf ban liggéey lañ ci liggéey. xam nga loolu thème la bu rëy boo xam ne ay kilifa yu gën a bitim réew ñëw teewe ko loolu lu rëy la. loola nag jotewut ak dara ak programme bi nga xam ne conférence yi Rawdu Rayaahiin di amal nga xam ne loolu sëñ Muntaxa lañ koy defal ndax moo leen jox ndigal li nga xam ne lu ëpp daanaka 20 fukki thème tànn nañ ko ci ay thèmes yi xam-xam dem ci ay télé yu wuute dem ci ay site internet yu wuute def ko fa. ak bu bokkut ak nag conférence yi ñuy def ci penci Tuubaa yi nga ne fële ca salle bu mag bee nekk ci Daarul Mannaan nga xam ne sëñ Mat Lamin ngay jëmmoo di fàttali ko ñi àndoon ak sëñ Tuubaa démb. loolu nga xam ne wàllu ngor la ñu àndoon na sëñ bi ñoom dañoo bokk ak sëñ bi liggéey bi waaye dem fële nga xam ne mooy Daarul Minan def fa ab thème fenn fu nekk ñu def fa ay thème kon loola moom lu fés la képp ko doon topp télé yi da nga xam ne ak di topp conférence da nga xam ne ci wàllu xam-xam ak ci wàllu dundal li taxoon sëñ Tuubaa doon kooku moom mi ngi dund bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla mi ngi am tawfeex. côté boobu it suñu Ahmadu Rafaahi ndeysaan wax na ca moo tax booy jàngal xutbaam bi bay boo nga taxawee ñaari tànk ndax moom dafa wax ne am na ñoo xam ne bi ñu màggal see la sëñ Tuubaa wootoon ca lañ nekk loolu wax na ko waaye am na ñoo ñeneen ña nga xam ne nag mooy ñii raas déem ñii gàmbok ñii raas déem ñooña ca la def taxaw seetlu ba kon ñaari xaaj la xaaj boo xam ne moom la leen taxoon a jóg def nañ ko ca nam gën a rafete ak xaaj boo xam ne nag ñoom moom mbumbaay beeg adduna beeg yooyu léegi Sëñ Amdu Rafaay dafa xir rek ndeysaan ak bëgg lépp rafet ak bëgg lépp baax ak it mbon gi ni mu fese nga xam ne dafa fes nga xam ne buñ jógee ci màggal gi kenn du waxtaane discours ba sëñ Muntaxa defoon kenn du ne lim sant politiciens yi kenn du tudd thème yu rafet dañ doon def ca télé ya conférence tudduñ loola waaye la ñuy tudd nag mooy la gënoon a fës nga xam ne moom ñiy fësal moom lañ fësal mooy am pecc ak ay tëgg ak ay nit ñu nekk ci kii di dóoroog ay nit ñoo xam ne dañuy puukare woog di wane woog nga xam ne la ñuy def dañ koy caméra xeet yooyu nga xam ne phénomène la nga ne fi ne kër gu nekk boo defee de sa ndékki bu faaw nga jël sa téléphone caméra ko xam nga loolu nag bu yàggee ndax tuyaaba dana amati te loolu daanaka kër yëpp daanaka dañ koy def buñ tegee ndékki la dañ koy caméra daana waaw xool leen niñ tegee suñu ndékki li nangam buñ tegee añ def ko loola nag modd la ndax kër yi koy def dañuy gis ne kee def na ko su ma ko defut day mel ne nangam raw te jigéen ñi ñoo leen ciy poussé loolu borom kër yi war nañ ci gën a bàyyi xel di berneel nit ñi ngir yàlla la nga jënd ci màggal ga nag waak lu mën a doon jërut di wane ci ay téléphone te loolu ñun ñëpp daanaka dañ koy def kuréel boobu yi nag loolu mbaaxuk Sëñ Amadu Rafaahi yi ak bëggam lu baax la waaye daanaka loolu moom manees na cee wax rek waaye nag adduna daanaka noonu la mës a tëddee waaye nag warees na cee wax bañ xam ne wax nañ ci warees na cee jéem it nag ndax walakin aksara naas ñaare boo gis ci alquran la cee teegu baaxut mooy laa yaalamuuna mooy majorité moom musta jaar yoon majorité foo fekk rek lépp lu ñuy def rek minorité ba ñoo koy defee nañ ko war a defee majorité ba du kii moo tax ñu ëpp ci màggal gi ñiy ñëw daanaka xumbaay beeg sañseeg photo loolu daanaka moo leen di indi maa ngi fii maa ngi ci jumaa ji maa ngi ci nangam nii laa taaje reer nii laa taaje nangam loolu rek moom moo leen fi indi nga xam ne daanaka màggal gi buñ ci terewoon loolu sax boo wëttandikul ñoom daanaka duñ ñëw ndax daanaka loolu moo leen fi indi waaye ñi sellal dëgg-dëgg ñëw nag indi seeni berne ngir yàlla tegal ko nit ñi ngir yàlla jàng seen alquran jàng seen xasida ngir yàlla nga xam ne amul wane wu amul def nangam kenn néew wala bul sol wala bul def lépp looy def la def ko waaye nga def ko ngir jëmbi yàlla ñooñu moom ñu néew lañ te loolu adduna noonu la mas a doxee bi yàlla santaane joxe ndigal ba léegi
noonu la masa doxee. kon nag yonantu ya buñ daa woote ñi ëpp dañuy weddi. yonantu yàlla Nuuhin ñaata at la woote daanaka lu ëpp lu matul ñeen fukki nit ñoo ko gëm ay téeméeri at. yonantu yàlla Muhammad gis nga lim sonne ak lim woote lépp waaye xoolal ñi weddi yàlla niñ toll kenn xamul niñ toll. dëkk bii di seen réew mi di Sénégal xoolal mag ñi ñu am ak liñ woote ak liñ bind waaye xoolal rek waaw xoolal fee bu ñu wootee ci wàllu xam-xam ña fay teew nga xam ne duñ mat téeméer waaye xoolal bu ñu wootee ci geneen fànn ka ña fay teew te ñoo ñëpp kat dañoo wax ne taalibe yi mag ñu baax ñii lañ. kon adduna moom dafa mel ne dafa musta jag te du jag moo tax ñii nga xam ne nag ñoom ñooy raas si déem nga xam ne ñoom daanaka màggal dëgg sensu màggal ñoom xamuñu ko umpale nañ ko ñooña moom représenté wuñu murit gi. waaye nag dafa fekk ne ñoom ñooy fës ñooy caméra seen bopp ñoo koy teg buñ jógee ci màggal ka ñoom ñooy ndeysaan ñooy gàddu coow la ba dañuy fàtte sax discours yi rafet ya dañoo waroon bu jógee ci màggal ga murit bu nekk daanaa discours bi de tey nangam jàngat naa ci lii conférence bi ñu defoon ci barab nangam de nangam lii waxtaan bi am na solo waaye kenn du wax lu mel noonu ca TikTok yaag nangam la ñuy nekk di dindi lu mel noonu. kon nag xam naa ne warees naa gën a xoolaat fànn googa waaye nag màggal gi moom wax dëgg yàlla yiw yi ak lu rafet li ak xam-xam bi ak li taxoon Sëñ Tuubaa woote ko wax dëgg yàlla mi gis nañ ci ay yokkute yu am solo waaye nag yi nga xam ne nag mooy nuru mooy ñuulu ci soow mi loola dëgg la warees na koo wax warees na ci jéem a jël ay pexe waaye dindi ko nag dana jafe ndax aj màkka geekat suñ borom woote gis nañ la fay am lépp daanaka ñee dem màkka moom tabarkàlla ña ca sellal ñu néew a néew la ñuy doon te loolu adduna noonu la mas a doxe saa yow wootee lu baax dana am ñoo xam ne dañuy ñëw di ras si dem nag kàddu la yoo xam ne xam naa ne yu mat a def ay jàngat la yu mat a dégg ak ñaari nopp la ndax dafa équilibré waaw ñëw rek daan ne nangam ñaari baat joxewut ndigal néewut nañ bàyyi màggal gi nañ def déedéet waxut lool de daan am na ñoo xam ne la leen taxoon a jóg def nañ ko waaye ñi nga xam ne nag dañuy def lu jaaduwut nangam te mu tàmbalee bëri tey tàmbalee fis loola moom bu fekkee loolu daa nar a continuer noonu nga xam ne image boobu rek la ñuy gis ci màggal gi loola delloo ko ci cosaan ndax gënut kon xalaat la bu tegu ci kaw taabal ji moom joxewut ndigal joxewut dara waaye lu ñu war a wax ca kaw la tamit waaye tamit lu kilifa war a yëkkati kàddoom la ndax bu ñu gisee lu bon kat ba dëgg yàlla man raa minkum munkaran falyughayyirhu gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ku ko mën a wax tere ne lii bu mu fi amati te loolu mi ngi tàmbalee am gis nañ Muxaddamatul Xidma màggal doo ren gi lépp lu jege ci jumaa ji ku fay dugg ñu ne caméra ak photo dañ ko fay tere kon gis nga loolu mi ngi am avancement bu baax kon wax dëgg yàlla ñi ngi góorgóorlu ci màggal gi ci wàllu ak rafetal waaye am na côté boo xam ne nag ñi nga xam ne moom xamuñu luy màggal moo leen xamuñu lu tax sëñ bi woote ca leneen la ñuy nekk ñooñu warees naa yëkkati ay kàddu labiré leen waaye nag ñooñu nag mënuñoo yàq màggal gi nag ndax teewut ña nga xam ne ñoo ŋànk màggal gi di ko doxal moom ñooñu bu fekkoon ca ñoom la ñu gis sikki si kon loolu dana xaw a doy waar waaye sikki sa moom dañoo gis ne rek ca ñeneen lañ koy gis ñooñu nag warees na ne gën a labiré gën a jël ay disposition waaye ñu xam ne nag matal lépp moom yàlla rek moo ko mën allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad di ñaanal sëriñ bi Ahmad Rafahi ci xutba yu am solo yi ak jubbanti ak alerte yi muy def yooyu yu am solo mënta ñàkk moom faaw ñu koy def ñu bari nag dañoo xamul critique heure boo yëkkatee kàddu wax nañ koy dégg léeg-léeg day xaw a doy waaye kàddu yu mel nii muy yëkkati moom mënta ñàkk